أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokku yi ni bàyyi xel fun mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bii muy le grand secret à wolof ñu ngi leen di waxati assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi jaajëfal mboole mbokk yi ni topp fun mën a ne. mbokk yi tey dañoo fas yéene dikk ak yéen ci benn secret bu am solo muy secret boo xam ne bu fekkee yàlla dafa dogal ngay sàkku ci nit dara te bëgg mbir mooma yomb gaaw boo ko defee rek incha allah dina yomb dina gaaw. waaye bala ñuy sori rek dañ lay wax yow mi gan ci page bi bu fekkee ne abonné ko ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te sem vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo ay njëriñ kese la te njëriñ moom nu mu gën a yaatu rek ci la gëne. di wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance. moo xam nga bëgg ku la defal seetu ramlu à distance wala nga bëgg ku la defal listixaar à distance moom ci man di doon boo ñu contacter ci numéro yi rek incha allahu rabbi dees na la ko defal. di wax yow mi nga xam ne da nga yittewoo garab yi kattan yi muy garab yi mus xam yi nii defar boo ko yittewoo rek mën nga ñu contacter ci numéro bi incha allah rabbi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen. mbokk yi bëgg bokk ci groupe whatsapp bi tamit groupe whatsapp bi disponible na waaye nag am na ay sart yu ñu ci bokk. kon mbokk yi ñu dikk ak yéen ci secret bi ñu leen indil tey. secret bi da ngay bind waradallahu alladina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran wa kafa allahu almuminina xital wa kaana allahu xawiyan azizan. nga bind ko mboolem yi nga gis ñu ubbi ko yëpp danga koy ubbi boo si noppee nga teg ci allahumma ikfi anni ikfi salimin. boo ko bindee nii ba pare yow mi nga xam ne yaay sàkku dara ci nit ki moo xam yàlla fegal la ay loram wala nga bëgg dara ci moom sa tur mooy féete suuf ka ngay sàkku ay loram fegu ci yow wala nga bëgg dara ci moom turam ngay def ca kaw fi ñu bind taalib moom ngay gis matlub nga teg ko fële nga bind ko fee. xëy na niñ koy defee yooyu façon secret yi li tax duñ ci bëgg di yaatal lool tey secret yoo xam ne dafay xaw a dangereux tuuti moo tax duñ ci bëgg di yaatal. waaye nag yàlla dogal na képp koo xam ne yittewoo nga ko dëgg-dëgg rek boo ñu contacter dees na la ci indil ay leer yu gën a leer fii incha allahu rabbi. kon xam naa dañuy dogal ngant ci secret bi rek di wax ne képp koo xam ne yittewoo nga dëgg-dëgg secret bi boo ñu contacter rek incha allah dees na la ko baaxee. di wax ne yow mi nga xam ne abonné goo nga abonné te seen vidéo bi partage ko. yow mi bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi incha allah. kon mbokk yi xam naa fii la ñuy yem ak yéen ba léegi di kat ak yéen ci beneen secret. asalaamaaleykum
wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf